interrupt this program to bring you a special report. Yo, yegsi wuti baby, te yaa ngi tàggatoo. Le man sa gan di toog te diirante say makkanoo. The legendary G, ko ngeen ko yàgg koo. LOPD, who the fucking A, Al Capone. Jolli yëpp du gaat, tuuku doodu gaat. Am nañ mbootu baax, mën nañ yootu baax. Kenn du ñu yew ci baax, flip flop. Ki ci géej julli ngam yi tit jack, tit back. Kenn du reere du gën a lu jik ndax si fit ndax. Fukkale ci mic moo tax ma sif ndax. Too legendary seeni eyes. Tell me who the fuck am ngay dëkkaleeg suma side. Nigga si dañu wéy eew te wa def lu naa. Nowadays ñëpp a duulaw, nopp tamu luulaw. Kenn waxatul kenn dëgg si na ñu ne la kuulaw. Hypocrisie muuraw, newal doole fuulaw. Demu yi lay ci curaayu demu lañuy suulaw. Wéel yaa ngi jeex tàkk, fake yaa ngi bees tàkk. Fëgg nañ buntu sukku seen om ngir fesal estak. Das xale ma rendi kila mooy fees kat. Li ma nëbbu moo ëpp li ma wone guess what. Tey motherfucker yaa ngi rappé di ci instant. Ay crazy rockers, niggas know we got the best pop. Ñooy nëb di rockers, demal mucc suñu best pop. Li xew ci mbedd bokkul li ngay gis ci seeni hashtag. Yow gàtt xel, melokaanu jàgguwel. Pas-pas bu tëgguwul ngay mottali ko jàggu teel. Nigga tatuwel, fi nga sukku mbatu xel. Tàng ne fire rim yi di tàlle yàttu xel. Yaa ngi sàkku el, ci géej nga xëpp sàkku sel. Bi ñuy rappe yaa ngi ufu ci sa pooju ndey. Engrais toxique mu sax àll ko ni jooju mbay. Nigga gette wooy, xam nga ni sa bopp ngay. Ndax nga wàcc bés yi am naa kile nen sa xottu njaay. What's up? New Dove Killers in the motherfucking house, Poppy. You know, Lugalo, what's up, man? You got your boy, New Dove Killer, right here. Yeah, live and direct, live and dead. Stadium, Luga. Dafa ñëpp teew ñu reporter, man. This goes out to my brother from another mother, Mr. Killer. Rang, rang. Yeah, show of the year ñu reporter bu leen fàtte ne ñun toon ay MC lañ ay rap lañ, you know. Yeah, ay rap Sénégal ñëpp xam nañ ne l'activisme moo yore l'activisme, rap moo yore activisme, you know. Sénégal gars bu ñu xamee activisme wàcc ci terrain di rappeur ñoo ko fa teg ñoo ko def au delà du mic du représente dañoo mujjee wàcc ci mbedd mi di rap di xeex, you know. Y'en a marre, you know. ñëpp fa lañ newoon tout tourne autour de Y'en a marre, you know, l'activisme, kër gi crew, you know. Yeah, shout out my brother. Yeah, Killer mérite na lu ne ay honneur, you know. Yeah, we love ya brother. Yeah, do it again. Let's do it. Bu dul woon rap bi Sénégal torox na. Rappeurs yi leen di kaasal, rappeurs yi génn ci mbedd mi di xeex te soxlawuñ poste. Kenn musu leen jox poste ndeysaan. Bu Sénégal jommee rek rappeur génn. Alhamdulilah, jërëjëf rappeur. Big up rappeur, merci rappeur sénégalais bi. Jàmbaar yi. Fu mu mettee yéen a génn musu leen daw. Te kenn musu leen jox poste. Kenn musu leen fay. Kenn musu leen may. Tey bu ñuy wax activisme hip hop moo tax bu ñuy wax Sénégal activisme génn ci mbedd di rap. Yeah man, bu du woon rappeur kon kenn waxatu ko. Ñooy rap, ñooy kaas, ñooy génn ci mbedd yi. Ouais. Moula Morgan, you know, Nit Dove Killer, kan Y'en a marre, boo waxee Y'en a marre, Abdou Karim Gueye, yeah. Lépp rappeur yi la ndeysaan bu du woon ñoom la mbaa ñaaw de dañoo fekk Sénégal yëpp toog di xool ragal gars yi ñu ne leen génn leen tapet baaxut ci dëkk depuis boobu Sénégal yëpp ñu ngi suivre bu ñu jonnee ba jommi it Sonko kii fii la xar mi jaar rappeur a génn toj kaas ya kan Moula Morgan jaajëf ki la bu gars yi jommee ki la nan lan Sonko ko violé ko moo rappeur a génn ne rang kaas yi toj tël gars yi jommi gouvernement bi tig commencé ñaq ñu la rappeur te rappeur du daw looloo ci neex day ñimee li muy def te du daw ragalul rappeur yi toj kaas yi de na leen Adji Sarr premier coup buñ ko mu njëkk a jox land 2,500,000 lan ci benn enveloppe bu weex bu am couleur magenta gars yi jommi tey ngeen dee ay ki la waxal ak ñoom waay bu du woon ñun làmbaay ñaaw de te amuñu salaire ci Sénégal buñ jurul woon rappeur ci Sénégal doomi seen yaay buñ jurul woon rappeur làmbaay ñaaw de góor yàlla yëpp rappeur lañu
MC bañkat yi respect au rappeur gars yi dañuy kaas nag di rab rek di kaas ba pare di génn ci mbedd yi di jiite di encaissé ay bal loxo yi di damm ñii dem di faju ji di ñëwaat loolu rappeur rek ko mun ñooy gore de jóge Espagne ñëw di raag ñu damm sa loxo Dakar sa maam damm sa loxo nga dawaat dugg avion dem faju ji ñëwaat di raag ak ñoom loolu ku dul rappeur mënoo ko tëj lay ci kaso yi ñoom Abdou Karim Gueye nga génnaat di xeexaat di jiite non ku dul rappeur mënoo ko jaajëf kil la affaire bi tey Louga la bàyyi bu rappeur wootee wuy ji leen ñooy gor yi de bu du woon ñoom tey ngeen torox de yéen sénégalais yi billaay wallaay doole am ku leen kaasal doole am ku leen xeexal Mollah Morgun rappeur la Abdou Karim Gueye rappeur la Nit Dof rappeur la Y'en a marre rappeur lañ ñi ngeen ci mbedd yëpp ay rappeur lañ dañuy sargal Nit Dof mais suba tamit suba war naa dugg studio xam naa leen ko defal live and direct demain incha allah war naa dugg studio yow war naa record xam naa gën ngeen ma gis may rap xam nga tout ça mais maa ngi waajal album bi quand même mais samay wax bëri wu ci parce que album bi dama ko war a jaay comme des petits pains avec chanson tamit war naa bind chanson waxoon naa leen ko war naa génne chanson Sonko ku ko songu sànk donc suba damay commencé ci studio incha allah léegi ñu ma ñëw jox leen Sonko ku ko songu sànku doom modèle Macky Sall yoo xam nga ne mos doom modèle ñi nga àndal ñoom ñëpp duñu modèle duñu modèle duñu modèle duñu modèle ay duñu modèle seeni njiit yi Sénégal seeni njiit yi duñu modèle ay de doomi ram la ñoom ne duñu modèle fu ñu fekk xale wene dañ koy sàcc ëllëg duñu modèle dëgg bi dafa métti yoon ne métti na fe tekki comme na du jékki fekk anga tuumu ranke góor jigéen yi diri yanke duñu modèle seen njiit yi duñu modèle modèle góor jigéen yi nekk ci assemblée nationale duñu modèle baro photo tey bu doon rappeur yi daanaan lañ de doom modèle Macky doom modèle ñi nga àndal duñu modèle fuck them all doom modèle sa jabar du modèle say doom duñu modèle sàcckat yu bon ñi ñu doon duñu modèle doole modèle motherfucker doole modèle doomu ram bi da ngay xëy rek jiite Sénégal rek doonu milliardaire doom modèle duñu modèle kill braque joueur tey lu ko dina saf-saf dam leen wuy ji activiste waaye dam leen wuy ji combattant bi révolutionnaire bu mag bi Nit Dof Killer Mortala Gueye in the building tey rek Sénégal neex yeah na ñëpp def ni ñu respecté rappeurs yi waaye jox leen cër waaye combattant yi ndeysaan Mortala Gueye Abdou Karim Gueye Mollah Morgun
yeah Y'en a marre bépp rappeur bépp MC bu jaayante you know Rex T you know yeah nañ jox gars yi ñëpp ni lañ def big up leen ñu toojal leen bàyyi toojal jàmbaar yi cay budul woon ñoom lambaay ñaaw de lépp ñaa ca ne xeex kay boo leen gis ñoom ñoo ko jiite bañkat yee ngi nii te duñu laaj salaire soxlawuñ dërëm ndeysaan di reyante rek te yàlla tax yeah sama gars yi mais ñuy bëgg kilo la ñuy bëgg you know this goes out to my brother from another Mr. Nit Daf Killer, you know what I'm saying? So on est fiers d'être des MC, on est fiers d'être des rappeurs. Je sais pourquoi, c'est que comme Mollah Morgun like lan moo tax mu bëri jaay rek parce que MC la nag xam nga chaque jour ma leen di wax ne bu leen fàtte ni Mollah MC la ñama tosu MC bi rek ciy dugal chaque jour xam nga bu ñu nee MC on parle de poésie on parle de poète d'écrivain donc dañuy jël ay mbir xam nga jëlee ko dans le sensationnel yóbbu ko dans le réel jëlee ko dans le réel yóbbu ko dans la poésie contemporaine wala ñu jël ko yóbbu ko ci benn atmosphère boo xam ni nit yi sax dañuy am envie jooy des fois c'est mélancolique des fois c'est triste loolu lépp MC moo ko mun ku dul rappeur mënu ko l'histoire de Ousmane Sonko Adji Sarr soi-disant xoolal nu mu ko imagé l'écriture est imagée nu mu ko bindee mu mel ni film. Il y a eu des dizaines de scénaristes yu ma contacté pour me bindal leen ko ñu def ko film tu vois mais bon j'avais pas assez de temps maa ngi leen di relancer waat ne leen nañ ñëwaat vers moi maintenant mun naa koo bind les 17 jours les fameux 17 jours le clan de l'axe du mal tout ça loolu lépp samay création la en tant que MC samay création la maanaam ku ne ma décrire l'axe du mal yeneen yi nag moom ñoo ko génne ay ñoom mbërgu ay ñoom et cetera l'œuf de poule et tout ça donc mun nañ ñëwaat vers moi incha allah ma rédiger leen film boobu ba mu mat sëkk bindal leen ko jox leen ko xam na xëy na dina am kenn ku ci gagné festival Cannes yi loolu yëpp on le fait gratuitement nag wutuñu ci dërëm dañ leen koy may gratuitement donc mun ngeen ñëwaat ñe scénariste yi ma contacté woon moment bi nga xam ne vraiment c'était très chaud jot bi da doon néew mais fu nekk ne nag bon amoon naa tuuti temps pour concentrer wu ci sama musique sama hip hop et puis boo leen ñëwee itam mun naa leen bindal scénario bi wala ma bind ko jox xool le plus méritant laajuma ci dërëm nag tu vois par rapport ak seen CV par rapport ak seen biographie ma jox ko benn mu dem ma ñaanal ko mu am ci chance parce que film la bu raté boo xam ne ñoom il faut ngeen bind ko foog ñu def ko scénario foog ñu yóbbu ko festival de Cannes plan Macky Sall machiavélique bi nu mu échoué affaire salté yu ñu def ay maa de focus lañ xam nga on les connaît quand même on les connaît comme suñu baaraam yi donc loolu il faut mu génn parce que affaire dil bu salté boobu ñu doon jéem a tegal ab doomu aadama ab gor vraiment imbécile yu mel noonu clan yu mel noonu il faut vraiment ñu claté leen te wax naa leen ko aussi Macky Sall bientôt dina rëkk ndigg Mamour Diallo lay tàmbale parce que Mamour Diallo fu mu nekk nii moom boo gisee Macky Sall jàppagu ko parce que day xaar ba après les élections dina daxaar maam ci kaso bi surtout bu dee ñoom dañuy perte donc dañuy perte ñoom ñëpp Macky Sall dina rëkk seen ndigg donc il faut ngeen xam ko il faut sénégalais yéen tam aussi ngeen taxaw xam ni Sénégal seen Sénégal la soyez patriotes soyez des combattants bëgg leen Sénégal man loolu laan di ñaan ngeen bëgg Sénégal mbëggeel dafa war a am gis nga ni ngeen di nobee seen gel yi ni ngeen di nobee seen jabar yi di jooy ñu leen di dóor yi nemmali ngeen di sëqat mais di ngeen di muñ gis nga ni ngeen di nobee Sénégal ngeen war a gën a nopp ka gel Sénégal man moo tax mënu ma yàgg ak gel ay gel nii mënu ma yàgg ak ñoom parce que dañ naan ma mais Mollah ni nga nobee Sénégal noboo ma ko ma ne waaye mais mënu ma la gën a nob ko Sénégal man Sénégal mooy sama lépp mooy sama yaay moo ma nàmpal c'est la terre nourricière la mère des hommes Sénégal moo ma gënal ku sama ndey moo ma la gënal donc gel yi parce que da ngay ñëw dañu bëgg a nekk ak yow ngeen nekk fa di raayante ko fóonante ak a taxawaalu ba ma ci naree fekk nag te Sénégal soxla ma tayle la foofu ne la ñibbil wala bul ñëw wala parce que man damay dem Sénégal xeexali Sénégal donc ni ngeen bëggee seen gel yi bëgg ko seen jabar yi di jooy di leen feccal di mu laay cegin ci seen kanam ñu des fois ñu solal leen sax ay beeco
ngeen góor yàlla yi ñu solo leen ay becc di leen tàccu ngeen di fecc foofu noonu ñu leen di nemmale ki cuuraay gongo ngeen di sëqat ba seen dënn yi di metti te doo leen wax soxna si lii de mi ngi may bëgg a rey ak loolu kon na ngeen bëggee loolu na ngeen ko bëggee Sénégal Sénégal jigéen la bëgg mais waxul dara ci patriote moo jaralu ko daralu ko tus dañuy jooy ci kanamu jigéen yi di raam ci kanamu jigéen yi di toqali rongañ ci kanamu jigéen yi di dàqe jigéen yi di tëb miir ndax jigéen yi di daw ndax jigéen yi luñ liggéey jox ko jigéen yi te Sénégal jaraluñ leen tus Sénégal yaa lu fa nekk ci patriote matu sax 500000 17 millions la lu fa nekk ci patriote matu 500000 te dafa ëpp sax nag 500000 yooyu dafa ëpp de Sénégal li fa nekk ci patriote dama ne wallahi la azim matu 500000 te 17 millions yëpp bu ñu leen boolee matuñ 500000 bëgguñu Sénégal rek la sénégalais bañ sénégalais dafa bañ Sénégal bëggul dara ci Sénégal jarul ko tus moo tax boo leen xoolee xeex yi da ngay Sénégal da ngay mujjee dof lépp front Sénégal da ngay atte kii di xeex fële Macky Sall daal da leen a jàpp di noq di ñuus rek ñuy daw rek mu daf leen ñime te ku ci nekk rek da ngay toog si biir kër na non tappet la mais boo génnee ci mbedd mi xam nga dafa am tappet yoo xam ni moytul xeex ak ñoom am na tappet yoo xam ni bu ñu nandee ni yow yaa leen gën a nekk tappet sa buntu kër la ñuy naanee ataaya tappet bu la njëkkee bu la njëkkantoo dootu la bàyyeeti te Macky Sall loolu la def réew mi ab tappet la boo xam ni da doon xeex ak réew mi jàpp réew mi noq ko toog ci kawam sëlëm ko mot xoj kolej ko muy daw léegi nag tappet bu mel ni Macky Sall léegi comme noq na la affaire bi neex na léegi chaque jour day ñëw rek añ ba pare rek toog sa buntu kër ne nii xoolal di xaar ma ñu xam naa dina génn ma da xaar maa moom te tappet la nag ma ñu ko nekk ci biir kër gi nag non kii tappet la kii moo ko jàppee mais du génn kër gi mais tappet bu mel ni Macky Sall mi ngi ci buntu këram lay toog di ko xaar de te tappet la te moom xam na ni Macky Sall nii tappet la mais comme Macky Sall tappet boo xam ne da doon daw far dugal ko kër ndëri kottu ko fa ba sa waay xulli bët yi ne nii Sénégal xulli bët yi ne nii Macky Sall kottu Sénégalais bi xoj ko dóor ko xam nga tappet loolu la ñuy wooye ngoot bu la tëjee fii bu la tëjee ci poxataan loolu mooy kër ndëri dugal na la kër ndëri Macky Sall dafa dugal Sénégal kër ndëri rek xoolal nekk rek xool géej ne nii waa ji ne fa di pat Sénégal ne fa di pat déppoña ma bokk déppoña ma Macky wàññil kuu bi Macky ne nii rek xoolal ko daxaara ma ne nii xoolal di bàyyi sa waay bàyyi sénégalais bi rek sénégalais bi daw dugg këram tappet ñoom ñëpp toog seen kër nag léegi nag Macky daf leen nenn day yeewu rek añ ba suur rek xoolal bu añee rek ñëw buntu kër sénégalais bi toog di xaar naan nii tappet bi nekk ci biir yi nekk ci internet bi noonu mbër gu tappet la mbër gu bu ñu laalee te mbër goon sa buntu kër taxaw noonu la Sénégal mel dañoo ragal Macky ragal tappet ba nga xam ni ñoom ñëpp ay bandi internet lañ Sénégal daal activiste internet bandi internet lépp internet la bandi lu beeg xuu xalaate beeg yëpp internet la mais Macky rek lañ ragal Macky lu ko neex def Sénégal te kenn mënu ci dara kan moo dàq capitaine Touré Macky Sall lu ci réew mi mën ñeppe kan moo fi jàpp nday xarit di ko toroxal sonnal ko loolu Macky lu ci sénégalais mën dugub kan moo fi jàpp Ousmane Sonko takkal ko tilimal ko nangu passeport am ci ay conneries Ousmane Sonko mënul génn Sénégal mënul bouger mètre kan moo ko teg loolu Macky lu ci sénégalais yi mën gerte caaf dara mënuñu ko ci kan moo tëj Cheikh Omar Diagne Macky lu ci sénégalais yi mën tus kan moo tëj Oustaz Imam Ndiaye jamono ji lu ci sénégalais yi mën tus et cetera ñii mu dàq ñii mu toroxal ñii mu tëj kan moo dàq Ousmane Sonko Macky lu ci sénégalais yi mën ñebbe dara mënuñu ko ci dara tus ñebbe mënuñu ko ci nix kan moo rey 14 personnes yi ay sénégalais mu rey ci 14 ñu faatu Macky Sall ku ci mun dara ana sénégalais yi mënuñu ci ñebbe mënuñu ko ci doma daa sulux mbalax mënuñu ko ci
làmmiñ rek wax rek dañuy ay la ñuy woy dañuy ay ñoo ñëpp a ngi toog mur de lamentation di ay waa ji moom lu ko neex def tàppet la boo xam ni daf leen a jàpp fii la leen dugal fii kër ndëri la leen yóbbu dugal kër ndëri rek tàppet da ko jekku nag dafa jekku sénégalais daf leen dugal kër ndëri rek xool géej sénégalais bi ne fa di pat bàyyi ma xëm fu mu ne nii day bumax rek mu daanu ak ñoo ko ragal ak ñoo ko ragal waa ji sonal na sénégalais yi Macky doo wàññi tuuti poñe bi doo wàññi tuuti poñe bi ngir yàlla gars yi nokki tuuti sonn nañ de ku la neex jàpp ku la neex tëj ku la neex toroxal nit ñi noppee metti na de nit ñi noppee wëpp kan moo jëli Assane Diouf Amérique indi ko Macky kan moo tëj Assane Diouf damm tànkam bi double fracture Macky lu ci sénégalais mën ñebbe tous dara tey Macky bu doon président nu mu tëddati Égypte wala mu doon président wu Algérie wala mu doon président wu malien yi tey Macky bu doon ay Mali la nekk seen président wala ay Algérie dinañ ko dóor ba dàq ko mais nag malheureusement ñamu jiite la dara jarul leen dara ba pare ñu jël alalu réew mi yëpp saax-saaxam def lu leen neex Macky Sall c'est vrai ci affaire parrainage yi Macky Sall ëppale na benn c'est-à-dire listam waratul dem te loolu wax naa ko bële passé temps yi laa ko dégg ñëw jour bu ñu ko déposé dem nañ ci sama live avant dernier live bi waxuma bii de avant dernier live ngeen xool wax naa ko fa ne Macky Sall liste bu mu déposé ëpp na benn nit jour bu ñu ko déposé dem nañ ci sama live bi waxuma bi passé maa ngi wax ci terre bi beneen bi ngeen dem xooli jour bu ñu déposé ëpp na benn nit ëpp na benn candidat ma ne Macky Sall liste bi dañ ko war a éliminer baare parce que dafa ëpp benn warul dem loolu bële la de bu ñuy jour bu ñuy déposé mais xoolal maa la wax ni Macky Benno Bokk Yaakaar day dem dafa ñëwee sénégalais ba faalewu leen sax Benno Bokk Yaakaar kenn mënul fexe ba du dem ci élection yi ci ngeen di gis ni waa ji ni muy jaayee gars yi doole ñu mu leen ëppee fit te nekk tàppet nag daf leen mën boo xam ni dafa toog seen kaw wàcc ma rek sénégalais bi daal wàcc ma la mun dama ne liste Benno Bokk Yaakaar élection législative yi dañoo déposé déglu leen si sama avant dernier live boo leen demee foofu avant dernier live baa ngi nii liste bi dafa invalide dafa ëpp xaaral ma génne leen live ba ngeen dem seetaani ji live ba du léegi de jamono bu ñuy déposé liste yi mi ngi nii fii laa toogoon sax di wax ak yéen fii live bi dem leen seetaani ji ko live bi dem leen seetaani ji ko live bi fii laa toogoon di ko wax bu ñu déposé seen liste ma leen liste Macky Sall dafa invalide dafa ëpp benn nit bu ëppee benn nit day invalide maanaam ñoom waruñu dem ci élection législative te mooy dem moo ciy dem ba muy neex safkaani mooy voilà Fat tu te rappelles Fat nee na si waxoon nga ko moo tax bu ma gisee gars yi fi ne ko ne ci di bind ma leen lii waxoon naa leen ko yàgg te xoolal Macky Sall mooy dem par force doole mbaam fii laa ko waxee xam nga fii laa toogoon wax leen ni sa waay dafa ëppale benn dama ne Macky Sall mooy dem par force doole mbaam te gars yi duñ ci mun tus tasar ñeppe ñeppe duñ ko ci mën te xoolal ñoom ñëppay daw ci mur de lamentation bi di jooy non Macky man bu ko defee man ma ñëw teg sama benn yaawur teg sama benn boisson teg samay fruits di naan sama jus man Malick Gakou noonu lañ ko éliminé wu vous vous rappelez ñoom def nañ xoolal bu ko defee man bu moment boobu Macky Sall forcé boppam gars yi Macky da ñëw na ma ne nii man incha allah jàpp leen ma ñëw teg samay fruits man ne sama yaay liggéey nag teg samay fruits teg sama benn yaawur teg sama benn ndox xaaral ma teg si dolli si ay banaana ok di naan sama jus man
man sama yaay liggéeyul lu mel nii waay ñu may toroxal yu mel nii tous ñebbe gars yi toog rek di ratatati man yàlla bàddil ma baaxal ma lépp yomb ma may reyanteel ñoo xam ne bëgguñu dara di jooy rek di jooy duñu puus duñu baas ma leen di reyanteel ñii dama leen gën a bëgg seen bopp toog Sénégal amul leen jarul leen dara ma def nii man waaw def nii waaw di dóor samay fruits dóor samay yaourt dóor samay jus bu ma bëggee dóor sama café gaa ngi ne mun naa ko tàngal dóor sama café dara rien ne ma manque parce que tam mënumaa gën a bëgg réew mi seen bopp réew moo xam da leen kaasal ba gar sa bakkan buñ la mënuloon dara heure bi tey jàpp nañ la tëj la ci kaso yi toroxal la dugal la ci avion indi la mais mënuluñ la dara moo tax mais buñ la mënuloon dara heure bi maa ngi yeewoo rëbës la ñuy jéem ba sonn sottiwul buñ ko mënoon tey la ñuy jéem ci pexe bu sottiwoon heure bi maa ngi yeewu rëbës ña ngi may paquetage mais yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak ay këyit yi leer mu na luñ ma gàtt ñu bàyyi léegi nag toog fu ñu toog jàpp sénégalais yi di wulli rek di wulli di ndulli ñu toog fu ñu toog di jooy Mollah doo ci wax Mollah mais yow Mollah dafa mën a yor dafa mën a suba ak ngoon di faj sa góom doo dimbala sa bopp ngir yàlla te bëgg sa bopp te ma wax ne Pat Macky dañuy ñëw dañuy dem par force dañuy dem Benno Bokk Yaakaar la ñu def ku ko defoon doo dem te à 90% dañuy recalé liste Yewwi Dakar 90% à 90% déglu leen de Benno Bokk Yaakaar moom liste éligible maanaam dafa def loo xam ni amul élection yi waruñoo dem waruñu am benn député benn parce que dañoo ëppal benn donc seen liste dafay invalide dañ ko war a dindi fépp la ñu def moom pour lépp la mais la ñuy taq lay Ousmane Sonko listam waaye Yewwi ñoom dañ ne Dakar ñoom Ousmane Sonko defuñu respecté wuñ parité mais ñoom nag lu ñu respecté wul moo gën a garaaw parité Ousmane Sonko parité la respecté wul d'accord ok mais yow la nga def moom mais kon bu boobaa ñoom Ousmane Sonko liste Dakar kese ngay éliminer damay expliquer rek mais yow la nga def liste nationale bi yëpp ak internationale bi la ñu war a éliminer te yow da ngay dem par force ndax ni nga yebee sénégalais yi ba pare Yewwi boo deful ndànk nga rekale ko day rekal la ñu tàccu la de ne defati nga ko du c'est pas la première fois bu ko Macky Sall defee duñ ko wax c'est pas la première fois dana defati nga ko dem Macky yaa ndaanaan de jàmbaar nga nag waaw yaa ndaanaan de la nga def moom defaat la rek ñime nga sénégalais benn xeetu ñime boo xam ni lu la neex def lu la neex bërki démb gis ngeen gars yi lu matuñu sax 10 ndeysaan génn di xeexal kan Cheikh Omar Diagne policiers yi jàpp leen dóor leen bañ tàppandaar toj seen bopp yi ñi ñu dagg seen nopp yi ñi matuñu sax 10 ndeysaan xeex yamba mbaay Sénégal yëpp toog seen kër di naan seen ataaya naan nii di naan seen si na ala naka deuxième bi kan la Diaz ana deuxième bi kaleel ma deuxième bi bokk non grand maa ngi troisième di fuural nag non grand maa ngi troisième suukar si moom manqué wutal grand doo yokk warga bi naana amul naana grand s'il te plaît est-ce que mënoo un petit kaay jëlee ma naana 25 francs da nga leen di déglu sax triste ay naana 25 francs la ñuy jënd ay warga 150 te amuñu ko nag même warga 150 Sénégal bi day pene pour jënd ko suukar bu 125 libre suukar 125 Sénégal bi day pene pour jënd ko est-ce que calculer leen yéen ñi nekk France nekk Amérique nekk ay Canada Australie calculer leen gars yi li ñuy pene pour am ko ay 25 francs naanaa dañuy am problème jënd ko ay genn waa libre suukar 125 dañuy pene pour jënd ko ay warga 150 dañuy pene pour jënd ko non du ñu nit bu ñu la toroxalee ba nga am problème mu jënd benn xam ngeen 125 ñaata la ci euro 125 ñaata centime la centime 125 boo ko sànni woon Sénégal gars yi dañuy njëkkante pour for ko yow chaque jour ngay dox France di romb njëgu 125 nga koy romb ko ay 5 centimes 10 centimes nga koy romb nii di dox romb ko jëlal loolu nga wecci ko en CFA nga sànni ko Sénégal da ngay gis ay paa yu dóorante vum maa la ko njëkk a for fekk 125 la fekk 125 bi yow da ngay romb France suba ngoon guddeeg bëccëg te ay centimes la doo ko for buñ la ko bëggee wecc sax nga ne non garaaw jëlal gars yi dañuy 0,4 centime 20 centimes 25 centimes loolu la
xaaju genn wàll liibar suukar la gaa yi jënd pour ataaya de gaa yi duñ jënd liibar suukar de chômeur invétéré yooyu nga naan ma ay liibar xaaju genn wàll liibar Sénégal ngay dégg jaay ma waxuma la jaay ma liibar de xaaju genn wàllu liibar loolu lu mu tudd genn wàll liibar ñu xaajaat ko moom la ñuy jëndee ataaya ndeysaan xaaju genn wàllu liibar loolu amul fenn tubaab bi sax créé wu ko xaaju genn wàllu liibar kilo liibar mooy digg bi genn wàllu liibar léegi xaaju genn wàllu liibar la gaa yee sadik moom la ñuy ataaya jaay ma xaaju genn wàllu liibar ay 19 centimes doo gis kenn ku ko for Sénégal boo fa sànni woon 19 centimes def ko en CFA gars yi dañ ciy xeex dóorante bum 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 ponkal bu ñëw ne maa ko for papa ji ñëw ne yéen a mën a fen maa ko fi daane sama poos a fëkk nga xam ni kon ñii sa waay ñu jara yërëm lañ de ñu jara yërëm lañ na ma kenn wax léegi xaaju genn wàll liibar la lu mu signifie en français xaaju genn wàll liibar 20 centimes lay jar fa ma xaaju genn wàll liibar mooy lan Sénégal ñiy jënd suukar xaaju genn jaay ma xaaju genn wàll liibar léegi dama bëgg yéen ngeen wax ma lan mooy xaaju genn wàll liibar 1/4 de kilogramme 1/4 de kilogramme yow da nga dugg ci boutique France wala Amérique naan jaay ma 1/4 de kilogramme 1/4 de kilogramme kooku ne la mais looy wax nii tu parles de quoi 1/4 c'est que loolu lépp xam nga la coono mettit ñàkk te gis nga wallaahi Marème Faye Sall doon na jënd 1/4 non c'est-à-dire Macky Sall loolu waxuma ko de seen ministre Talla ministre de l'éducation nationale de la formation professionnelle xoom Talla xam ngeen Talla ñoo toog man ak moom wallaahi la azim ca Sacré-Cœur mu teg Malboro di tox ak chauffeur am mu ne ma boy on a galéré moom xamul sax lu muy wax ma nga newoon moom France la nekkoon ca nu mu tudd Mantes-la-Jolie ne ma boy on a galéré ma ne ko ah bon mu ne oui on a galéré comme des ours en plein désert boy est-ce que xam nga Racine Talla non de Racine Talla ministre ki ma lay wax ne Mamadou Talla ministre la mu ne ma boy on a galéré comme des ours en plein désert ma ne ko ay père mu ne oui on a galéré mon petit maa ngi fàttaliku dañ doon dem ginnaaw raay y avait man Macky Sall wax ay tur mais boy on avait même ay problème mu pour ataaya dañ doon am problème mu 100 francs ma ne ko ah mu ne ma oui mais boy ñun on a galéré dañ doon am problème mu 100 francs je me rappelle d'un vieux qui était à ginnaaw raay là moo ñu doon jàppale sax oui ma ne ko vieux boobu anu mu léegi mu ne maintenant gaañu na ay doomam ñoo fa ne mais moo ñu ci doon génne ministre de l'éducation moo ñu ci doon génne mais 100 francs sax dañ doon am problème pour ataaya ma ne ko ah kon de mais père xanaa léegi moom seen bamba maase na quoi mu ne ah mais non mais le temps a changé ma ne ko ah ñu doon am problème mu 100 francs te li ngay wax ni matul 100 ans matul 50 ans matul 50 ans ndax buñ ko génnee seen at gay sawaay yi ngeen tey ngeen yor ay compte yoo xam ni waxuma la 100 francs ay des centaines de milliers de milliards ngeen yor ay des comptes de centaines de milliers de milliards ngeen yor maa ngi toog di xool père bi rek ndeysaan des centaines de milliers de milliards ngeen yor ñu amoon problème mu 100 francs te xoolal kenn mënu leen auditer kenn amul droit auditer te ku wax ci seeni milliards ngeen nokk ko ci kaso bi doole googu moom am ngeen ko ku wax ci seen milliards ngeen ñuus ko ci kaso bi Sénégal daal da ngay sonn da ngay xeex lii balaa léegi yeex nga dàqalee xoolal ñun ñoo fi newoon Cheikh Omar Diagne ñu ne rang ñu jàppati ab oustaz ndeysaan jàppati oustaz ba tëj ca kaso ba fi mu nekk nii beneen xeex lañ yorewaat beneen xeex chaque jour ñu am benn xeex Cheikh Omar Diagne maintenant on parle de qui de Mame Ngor Ndiaye libéré Cheikh Omar Diagne libéré ñu ne bëri rek ñu jàpp keneen ñu ne oh kay lan la ñu ne waa gars yi jàppaat nañ keneen de mi nga ci kaso ba kan
waaw imam Mame Ngor Ndiaye ñu libéré imam Mame Ngor Ndiaye libéré ñun dañoo sonn imam Mame Ngor Ndiaye ñu ne nii rek ñun jàppaat nañ keneen de jàppaat nañ keneen activistes yi ñoom ñoo doon génn pour wax nañ libéré Cheikh Omar Diagne ñoom tam jàpp nañ leen ñu ñëwaat libéré les activistes libéré mais ñun dañoo sonn kenn xamatul fu ñu jëm yoon bi ñuy war a dem marché yoon bi atte nañ fa 40 atte 40 libéré Cheikh Omar Diagne ña koy wax ñu jàppaat leen ñun léegi ñu bàyyi Cheikh Omar Diagne de libéré ñooñu doon xeexal Cheikh Omar Diagne ñu war a demaat ñooñu ñu ne noonu libéré imam Mame Ngor Ndiaye ñu dawati imam Ba ma nga ci kaso bi. Macky Sall yàpp cas d'école la Macky Sall waxoon na leen ni affaire internet bi dina ko lijjanti xam nga nu koy lijjantee tëj kaso kii la njëkk a tëj imam Mame Ngor Ndiaye imam la imam buy jàngalaat alxuraan mu fekk ko foofu ne ko danget jël tëj ci kaso bi yóbbu ko brigade cybercriminalité mi ngi nii diffamation injure risque de trouble à l'ordre public risque de trouble à l'ordre public barki démb fu ne nii tëbal nañ ko ma nga ca kaso ba kenn xamul fu ñu jëm da ngay na xeexal kii xam nga mu ngi mel ni ñu tegal la ay jus yu bëri ay tegal la ay affaire nga bëgg a lekk lépp xaaral ma naan lii na nii fàtte naa xaaral ma naan ndox mi ne fàtte naa xaaral ma lekk lii mais fan nga jëm lan nga ciy lekk lan nga ciy bàyyi kenn xamul ba songee fii ubbi da ngay ubbi bay bëgg a naan rek ñu ne la jus baa ngay tuuri de nga arrêté xaaral ma daw ci jus nga commencé bëgg a jël jus bi rek ñu ne la yaawur baa ngay tuuri de nga dawaat ci yaawur ba ñu ne la fruit baa ngay orange baa ngay nëb de mandarine baa ngay nga dawat ci mais finalement da nga naan mais man fu ma jëm kañ laa yegg ndax ab benn tappet rek jàpp dëkk lëmb terroriser leen ab tappet bu jàkk dëkk lëmb terroriser leen terroriser sëriñ ya terroriser peuple ba terroriser parents yi terroriser seen yaay yi lépp mu terroriser lépp parce que dafa dëkk boo xam ne dafa neexa def lu la neex la peuple bi réclamer lu nekk te du def dara day dem ba peuple bi en fait ñun dañ leen reewal quoi ñu leen reewalee mooy dañoo dem ba jàpp ne ñun force la suñu xeex bi force la loolu reewande weesuwu ko yow yónni woo rappeur bi fayoo rappeur bi joxoo rappeur bi financé woo rappeur bi jàppale woo ko ci dara muy xeex ngay saaga ndeyam muy xeex nga koy gololoo muy xeex respecté woo ko muy xeex di la xeexal di rey boppam di jaay bakkanam di def lépp nga reew ba reew mu reewal la ba nga reew nga toog ba léegi di naan ataaya toog sa karaafu glace teg sa caañ di naan muy rey boppam ci naaj bi di créer ay mouvement Y'en a marre nitu dëgg valeur mouvement les remparts mouvement di créer ay mouvement frappe tout ça ñaata rappeur fa ne partout ay rappeur rey seen bopp ngir sénégalais yi toog di naan China dem ba mujjee toog ci seen ker yi di la imposer yow waaye da nga may jox lii boo ma joxul lii ma nanga mais un moment tu lui demandes mais attends mais yow da nga ma fay wala da nga ma fay wala yow sa baay moo may fay wala yow yaa may fay par mois li ma lay jox nii nag bu ñuul boo ci amee soow ci weex fabal li ma lay jox nii dama lay may mënoo ma ko imposer moo ma juróo ma jëndoo ma defaloo ma dara c'est pas à toi de me dire lan laa la war a defal lu ma la defal sante ko yàlla lu ma la defalul muñal te xam ni amul benn exigence boo xam ni am na ci yow jëm ci man dara lépp lu ma la defal rek sante ko yàlla ndax bu ma neexee ma toog fu ma toog amul lenn loo ma mun a imposer lépp maa la koy defal te yàlla tax juruma la jongaluma la yóbbuma la hôpital waaw après ils te disent que yow amoo liggéey waaw waaye yow dama liggéey nga toog ci activisme comme samedi tey liggéey naa bay bëgg a dee tout le week-end ma toog fu ma toog di defal ni ne laay nga gis ñu ngay xeexal ñoo ñu waaye yow dama liggéey yow amoo liggéey yow nan nga def ba toog foofu ba gis ni n'est-ce pas kii amul liggéey yow xanaa da ngay liggéey xam nga Sénégal dañ leen a noot ñoom xamuñu ne fii mun nga liggéey sax xoolal mun nga liggéey di wax mun nga liggéey am na liggéey yoo xam ne da ngay liggéey yor sa téléphone di wax ça dépend ci liggéey yi man fa may liggéey li may liggéey mën naa teg sama portable nii sax di live def naa ko parce que fa may liggéeyee la waaw donc c'est ça mais
c'est pas important c'est que Sénégal gis nga xoolal dossier yi ma yor bu ma leen expliquer Sénégal ni muy doxee da ngeen di tiit chaque jour da ngeen di tiit da ngeen di jommi non c'est-à-dire même chômage imagine-toi xam nga Sénégal dama liggéey sax boo koy wax ku nekk ci kaaw sincèrement da ngay saaga sa bopp xamul da c'est normal yow yaa liggéeyul Sénégal amul liggéey gars yi xëy ñu gontuñu dañuy taxawaalu sous couvert la ñuy dundee seen bàyyi leen di yor wala seen yaay seen kër bàyyi la ñuy yeewoo takk jabar indil ko seen baay yi takk jabar indil seen yaay yi seen jabar yi nekk seen kër baay yi nekk seen kër yaay yi donc ñoom booy live dañ naan demal liggéey parce que ñoom dañuy jàpp ni ñoom fay ñu dara mais fii nit mënu fi nekk te doo liggéey parce que kër gii nii maa koy fay kër gi maa koy fay ñaata dollar la bu ma ko fay loon du ma fi nekk ndox c'est gratuit courant bi maa koy fay internet bii nii maa koy fay lekk yi may lekk lu ma neex ma lekk maa koy fay donc bu ma liggéeyul fu ma jëm kër jàmbur la un Canadien moo ko moom ma signé sama baay mu jox ma këram may gérer këru lëmb war ko fay nit ñëw ne dama liggéey mais kooku il est malade parce que moom liggéeyul te dëkkam liggéeyuñu doo ñoom duñ fay kër seen kër baay yi lañ nekk seen yaay yi nekk seen kër baay yi seen bàjjen yi seen ñoom ñëpp ñu dajaloo foofu mu mel ni bombe atomique kër gi tilim xasaw ñuy wujjante di rayante moo tax esprit wujjante boobu la ñuy indi sax ci live bu jàmbur yi waaye dama liggéey parce que sa wujje yaay mooy xeex sa yaay sëriñtu sa yaay sa baay ñuy xëccoo sa baay xam nga juddoo ci famille polygame sa ñaar wala ñeenti jigéen yi xëccoo sa baay benn góor ñeenti jigéen di ko xëccoo nga nekk ci ay trouble am ay problème di gis sa yaay di xërëm sa wujje yaay di xërëm sa beneen wujje yaay léegi da ngay dem ba nga xam ne yow da ngay góor jigéen ba nga xam ne boo ñëwee ci live yi sax yëfu góor jigéen ngay indi dama liggéey waaye yow xool lu nga ñaawee yow xool lu nga xasawee yow parce que loolu nga yaroo ci atmosphère góor jigéen nga yaroo ci atmosphère xëccoo nga yaroo ci atmosphère wujjante nga yaroo moo tax boo ñëwee da ngay kuy laaj sax da ngay bëgg a wujjante ak moom parce que ci lañ la nampalee meew wujje lañ la nampalee mais sa yaay da la nampal ci weenu wujje sa yaay daf la ëmb ba pare jur la di la nampal di xuloog sa wujju di xuloog wujjëm waaw yow maa moom lii di la nampal mais sa yaay moment bu mu lay nampal sax mi ngay wujje yow boo màggee loo yor mais ku nekk la nga namp rek ngay gàll sa weenu yaay sa yaay bu mu lay nampal da doon wujje di xëccoo waaye tegal foofu sama bool maa moom bool bi di la nampal tegal foofu sama bool yow bu ko laal yow émaayal ma sama kudd bi di nampal sa doom bi màgg moom da nekk wujje di wujje ak sénégalais yi mu ne wujje bay wujje koo xam ne surtout la moom dara daa toog fee di live di xeexal muy wujje ak moom parce que ci wujje ga ci meew wujje ga lañ ko nampal donc ci wujje rek lay ne bu ñëwee di xool gars yi di wax moom du xool da muy xool nu muy wujjee kii nii bët bi daa jël de yow sa bët bi nu muy jëlee nag mais ci meew wujje lañ ko nampalee waaye yow bu xool yow moo laa yow sa nopp bi nu mu tuutee nag mais c'est normal yaayam bu mu koy nampal ci meew wujje danoo wujje ak ay wujjam donc doom jooju bu màggee day wujje rek fu mu day wujje addunaam yëpp day wujje koñam day wujje fépp day wujje yow émaayal ma sama kuddu boobu noonu yow bàyyi ki loolu sama kaas la ñi reyante ndax booy Sénégal nga gis ay maire yu dóorante ay cour feñ di dóorante ay cour ndax lan kopp bi maa ko moom kopp sama kopp la du sa kopp ma ñàkk sama ndey vum gaa yi koñ bi yëpp génn lala sama kopp la jël ne di ko naanee nee naa ko kii sama kopp la nga gis ne ay émaayal ko koppam bi yow nga dugg ci kër gis ñuy émaayal ay kopp booy kopp buy jar 25 centimes ñuy émaay ay kopp di émaay ay kuddu quoi nga gis ay kuddu yu ñu émaay man sama kuddu benn kër nga gis man sama kuddu émaay bu rouge laa ko émaay keneen man sama kuddu émaay bu verte laa ko émaay man sama kuddu émaay bu marron laa ko émaay di man sama kaas dama ci def benn signature man sama kaas sax dama ko def benn ñaas tàngal paaka ñu ne paaka bi fan la ko def mu ñaas ci kaas bi ñaari tere laa ci ñaas sama cin dama ko imaay bu nangam mi laa ci biir kër yi mais formé wuñ leen ci patriotisme en fait formé wuñ leen ci patriotisme formé wuñ leen ci bëgg seen réew formé wuñ leen loolu ci wujje
wujje mooy indi saagante wujje mooy indi xasante mooy indi sosalante animosité gratuite lañ leen yaree wujje moo tax sénégalais bi pour xas la ak a gaaw ci xasaate yow nit ñi nag ku foog ne moo téegal gaynde gi di la fenal yow da ngaa tege ni xamuñu xool leen parce que ci biir kër yi même yaay yi dañuy fenalante même ñuy wujje dañuy fenalante yow noppil yow bett nañ la fii Ablaye Ndiaye doon la tëbu di la tëddee fenal na la billahi wallahi koñ bi yëpp taxaw yow noppil yow mooy yow man damaa nekk sa morom yow mi nga xam ni yow dañ laa biiral fële yow dañ laa nangam fenal la sosal la koñ yu bëri ay maire ñi nga fa dañ leen a takkal fenal leen sosal leen nii ay affaire yu wujje comme xeex dañuy fenalante di sosalante di takkalante noo ko mën a yàqee rek xeex moom nee nañ Sénégal nee nañ xeex égal tuur mbalit tuurante mbalit la nee nañ xeex tuurante mbalit la mooy maanaam loo for dóor dañ leen la fenal sosal la téyal la takkal la léegi nag sénégalais bi màggee ci atmosphère boobu dafa gaaw ci fenalaate sénégalais fenal la ak naan kaas naan jus mooy ñu xool naan jus sax dafa metti Sénégal naan jus metti na fa de am jus booy naan baadool du naan jus de maa ngi fàttaliku jamonoy booy suñ parents yi buñ amoon gan buñ ñëwee ci salle bi toog gars yi ndeysaan parents yi daw jëndal leen ñaari boisson xam nga rek benn coca benn sprite benn fanta teg gan yi di kii ñu xellil leen ndeysaan xellil gan yi nag gan yi jël seen temps waxtaan yooyu ñam tuuti teg jël seen temps buñ demee ñun booy yi ñooy njëkkante ñooy dugg ci sa salle bi booy njëkkante boisson yi dañu am problème mu naan boisson gan yi dañuy sañu parents yi dañuy dem di gunge ji gan yi rek booy ñu taw ci salle bi rek booy commencé mais ku nekk di naan kaas naan lu des ci kaas bi xamuñu ku ko doon naan suñu yoon naw ci ñun kaas bi des na lii rek nga woon bu mu jeex wàññi desalatu parents yi bu ñu ñëwee ñoom tamit ma guux ñu naan kaas yi fa desoon tuuti ndeysaan ndax problème mu naan boisson parents yi bu ñuy ñëwee parents yi tam sonn bu ñëwee ci salle ba la ñuy jiitu kan moo naan boisson bi ku duggoon ci salle bi mais dañoo am problème mu boisson dañ ko am même problème mu xonet ba nga xam ne jënd boisson parents yi bu ñu ñëwee ñoom il est ñu laajte xale yi newoon ci kër gi ana ñu nangam non duñu laaj xool yow kii sangu na déedéet ci salle bi la ñuy dem direct xool ji boisson bi est-ce que xale yi jaaruñu fi naan ko Modou kan moo duggoon ci salle bi nga naan kan moo naan boisson bi mais waa ji ngay gis wala ñu dugal ko ci frigo bi wala balaa ñoo dem ranger ko dugal bu ñëwee frigo bi nañ li ko ubbi di xool ba nga xale yi naanuñu ko kan moo naan sama Sénégal moo tax da ngay toog kan moo naan rek kan moo naan sama caakiri bi kan moo naan Sénégal yëpp kan moo naan la yéen kan moo naan sama kaasu caakiri bi yéen kan moo naan sama boisson bi yéen kan moo naan sama ndox mi doo ko dégg seetlu leen Sénégal sonn nañ sonn goo xam ne kan moo naan sama ndox mi déedéet kan moo naan sama bitéelu ndox mi mukk kan moo naan sama caakiri bi kan moo naan sama boisson bi yéen kan moo naan sa lekk sama yaawur bi parce que loolu problème la pour nit am ko même boisson nga def problème jus ba ku naan sama jus bi amuñu dara ñàkk ñu toroxal leen ba le strict minimum amuñu ko kan moo naan rek kan moo naan sama ndox mukk kan moo naan sama jus kan moo naan sama boisson kan moo lekk sama potu caakiri kan moo lekk sama yaawur yoo xam ne ay centime lay jar centime mon frère ils sont super kan moo naan sama café gi kan moo naan ay affaires yoo xam ni sa waay café 25 boisson mais amuñu ko tey lenoo toroxalaat Macky daf lenoo toroxal tot ba nga xam ni sa waay Sénégal lu ngay dox mais sa waay Sénégal sa waay ay dàll ngay doxaane dàll mais tubaab yi seen yoon naw ji man pour ma gis benn tubaab nii di doxaane ji nii dem solu ba jekk naan day dem doxaane c'est tout un problème cëy Sénégal balaa doxaane ji dina ab ay jon renfort ab chemise ab cravate ab costume ab slip gel ba ab ji perruque ab ji string ab ji coquette ab ji ndoket xoolal lépp la ñu ab gel bi balaa bu ki mu bugg a kepp balaa ñëw gel bi dina ab lépp ndee mi doo ma abal sa cheveux yi
man de damaa for benn ngaaka fële démb dañoo daje noonu ngaaka bi dama doxaan mais périgu Fatou laa yoroon te Fatou ñëw na foqate sa périg bi Fatou da ñëw na nangu périg bi ndax ami boo ma jàppale dina ñaaw de dégg si guddi périgu Fatou bi de laa soloon ma dajeeg moom almadi mu jëndal ma crème jëndal na ma ice cream ma macc ice cream bu neex nag même coquette yi sax coquette yi dañ ma ko abaloon mais Khadija moo ko abaloon nangu na ko ah nda ami jàppale ma boo ko deful mu ñaaw de nda ami abal la nga dëppoo wàcce xoolal mel ni américain yi di xëcc naan nii nag naan nii di xëcc di dugal say baaraam di xëcc mel ni yaa moom cheveux yaa mën a fen su mil cheveux jàmbur yi imbécile moomaanoo ngay dugal sa loxo nag di charmé wo fekk da nga koo àbb ñu abal la bépp string dañ la ko abal léegi nag benn Mollah Morgun moo war a ñëw doxaan lépp da ko àbb moom tamit àbb yëpp àbb fii àbb fee dajale daf benn championnat bu ñëwee salaamaaleykum léegi nag quelques jours ñu futti leen ñoom ñaar ñëpp yàlla boo dox nag yow ak sa xasawaay ne ci rux dugg fekk benn roqaya ci kii dang maa bett di maa ngi woon ci waañ bi fekk mi ngi xasaw xunn noonu la mel bettoo ko de nature noonu la mel roqaya sama roqaya kii yàlla mu rus nag dang maa bett yow boo ñëw doo yëgle nag ni nga ma bettee bettoo ko de noonu la mel de nature na mu xasawee noonu tilim noonu la mel de nature dans sa vie balaa nga ko xam léegi nag boo ko mayee temps mu préparé wu dina capp-cappal maquillage su ab bay bëgg a dee nga ñëw gis benn Naomi Campbell fekk du Naomi Campbell laa la wax du Naomi Campbell noonu mooy de nature mais nag xam góor gi tamit man noonu la mel nga fekk ko benn puqus néeg bu tàng buñ ko jox ci kaw terrasse bi wala bu ko ay parents jox néeg bu tàng mu nekk fa ñàkku taxat même ventilateur boo xam ne pour mu daw sax foog nga xandal hélice bi di xandal hélice bi di bës gel bi ñëw bett ko foofu waaye yow maa ngi doog a yeewu nii sax maa ngi doog a yeewu sangoogu ma soloogu ma sa ni ak mën a fen bettoo ko noonu la mel la mu sol noonu la moom day fen bu ko may temps boo ko mayee temps day dem changer yére wala loolu mu dem abbi ji noonu mu sol noonu maa ngi doog a yeewu nii de ay sama ventilateur bi di démb dafa pété quoi xaw ma lan la mais xam naa dinaa ko jéem a yóbbu pourtant démb laa ko jënd de wër gi démb laa ko jënd sax fekk day fen billaahi kooku bu la takkee kooku la amul ñaar dërëm 100 francs amu ko néeg bu xasaw lëndëm bëri ay jargoñ mu lay fen naan ay boo ko mayee temps mu dem sangu ji mu dem day abbi ji boo koy may temps muy abbi ji ventilateur am baaxul dara baaxul pantere lañ ko fa jox mais fen rek la ñuy def góor bi di fen jigéen bi di fen góor bi kenn ñi mu taxaw ne man sa waay aw ma je suis un chômeur jàng naa nag am naa samay diplôme mais fu nekk dem naa fa fëgg naa fa xam boo may jàpp rek jàpp ma te yàlla tax vraiment j'ai rien te gis nga dëkk bi du man Macky Sall la diplôme ya ma yor bu doon ay Canada maa ngay liggéey bu doon ay France maa ngay liggéey mais gis ngeen Sénégal nga wax ko réalité moo tax mu wax la man de bu may doxaan cheveux ba ma yoroon moomu ma ko dañ ma ko abal man de coquette googu noonu ma yoroon dañ ma ko abal man de même string bi sax Colobane laa ko jëndee 100 francs affaire bi leer ñu teg ko ci ay affaire yu leer dox mais koo ci bett bi nag maa bett nag ma bett yow boo ñëw doo woote yow non damaa jaaroon nii di nuyu sama benn tata xam nga man xaaral ma jaar danga ma bett quoi jotuma sangu sax jox ma ku nekk naan danga ma bett ku nekk ñëpp complexé parce que fu ñuy dajaloo di doxaanante ku nekk yaa ngi defar say yére defar say kii naxaate on parle de la société sénégalaise qui est malade tey en réalité waxtaan bi mooy la société sénégalaise qui est malade ñooñu may wax nii ñooy daje ci mouvement yi ñooy daje ci coalition yi ñooy daje ci association yi léegi ku ci nekk ñëw sa pauvreté bu metti di ko làq di jéem a naxaate lan coalition yi lan na ko tas ay affaire de position man tey bu ñu ma jëloon Yewwi Askan Wi def ma ci dernier liste bi waruma kaas au moins honorabilité am na la fekk ñu dugal ma ci seen liste mais ku nekk di woote naan waaye 10e place bi nga ma def nag waaye yow parce que kenn wóoruwu leen sax ni liste bi ñoom dinañ am 10 députés bu fekkee liste nationale wala nangam ku nekk a ngi daw waaye changé ma ci liste bi foog ma dugal quoi foog ma dugal ñooñu man ku ma wax loolu ma daw la
ku ma wax loolu ma bàyyi la xam ni yow sa waay yow xeexal askan taxul a jóg guerre de positionnement la guerre de place la lépp guerre la lan weccet mbirum député bu fekkoon ku nekk 200 000 lañ lay fay barki Seydina Mohamed ñaari député doo leen ko am ñëpp bu ko doon député Sénégal 1 300 000 4x4 bon d'essence passeport diplomatique jox ko sa jabar ngay njaax fu chauffeur nga toog ci ginnaaw chauffeur bi di la dawalal nga toog ba baadoo la bu mel ni Mollah Morgun bu musul am 200 000 nga jox ko député muy toog xalal chauffeur bi di dawal ñu jox ko chauffeur jox ko 4x4 te vélo amu ko woon vélo buret sax amu ko woon dafa dox ba pënd bi lëmu mu toog nga jox ko 4x4 bon d'essence gasoil jox ko ay prime ay privilège lépp mu toog njaax toog ci ginnaaw moo tax koo def 50e place wala 150 mu ñëw xeex day rey boppam parce que daanaan mais loolu moo indi problème ci coalition yëpp bu fekkoon tey jii député doon député ñu jox la 200 000 yaay wuti sa oto wër Rasulullah da ngay wër Sénégal naan sa waay doo doon député ma ne mu xalaatuma ko xanaa man sama yaay liggéeyu loolu la ñu waroon def jël député boo doonee député 300 000 maximum 300 000 da ngeen xam ñan ñooy député kon di ngeen wër ci kër yi pour wër ay nit naan leen kaay doon député xoolal ñu naan sax xanaa man sama yaay liggéeyul man sama ndey daa jur ko mel noonu man xanaa maa torox waaye man xanaa maa dof mais c'est ça ñëpp bëgg a am ci politique bi ñëpp xeex guerre de positionnement ñaata ñoo woote ci Yewwi Askan Wi ne génne leen ma ci liste bi lu tax laajte leen loolu problème de positionnement lu tax problème de positionnement moo indi lii lépp lii ko indi baara dolli wéy génne ma foofu noonu fu ngeen ma def baaxul ci man waaw kële ne génne leen ma foofu kenn génne leen ma foofu finalement Sénégal xeex système boobu may dégg noonu du fa yomb de wallahi la azim xeex système moom gëw ma ne dina yomb Sénégal moom parce que seen système bi mooy biir buy daw munoo xàmmee fu xoox bi nekk ak fu kii bi munoo ko lépp daa daxasoo lépp liste Yewwi Askan sax gis naa ci ay ñoo xam ne ilaha illallah ñooñu de booy xolal wallahi billahi je préfère mourir que voter leen même Yewwi Askan Wi gis naa moo tax sincèrement am na ñoo xam ne dee naa leen ko nag ay tur te boobu ñoo xam ne ñu ngi ci Pastef ci boppam jël naa ab tur ne xoolal kii mu ngi ci liste bii gis ngeen positionnement mu ñu ne ma waaw ñu ngi fii ma yónnee leen turu kooku yónnee leen ay problème yu mu am kaso sax tëj nañ ko fa ci ay litige yu doy waar salte moo raw Bougazelli te ma nga ca liste Yewwi ja toog ca digg ba di xaar ma ngay xaar poste lépp lu ñuy xeex mi ngi ci ko lépp lu ñuy xeex wallahi lazim ma nga woon kaso ci ay problème génn ñuy waxati mais kan moo ko dugal ak politicien moo ko fa dugal mais ku wax dee ku wax ñi ma ko sax mais ko ne waaye yëpp non garaaw man leen kii de bu dee moom la rek ñi nga fépp nag ñi nga fépp ñi ngi ci liste yëpp ay fàq man ñëpp Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar ak non way sa waay ay politiciens yu sadik suba nag lu ñu def biir assemblée nationale bu mu leen bett dañuy ñëw jaay ay passeport diplomatique parce que dañ leen xam ci loolu duñ xool sax background dañuy ñëw dañuy jox leen liste mais ki nekk tête de liste bi moo leen di intéressé ñun ñëpp dañuy voté pour Yewwi ndax lan tête de liste ba ndax lan Ousmane Sonko te ñooñu duñu ay nitu Ousmane Sonko ay nitu yeneen parti sànq lañ si ca jaxasoo parce que Yewwi parti sànq lañ la yu jaxasoo yu bëri sax Ousmane Sonko ku voté Ousmane Sonko nga voté kenn votelul keneen ku la wax ni keneen ngay voté day kàcc ku voté Yewwi Ousmane Sonko tax bu fa Ousmane Sonko génnee ñaari nit duñ ko am pur moo fa nekk Yewwi ñoo fa nekk ñoo pur Yewwi ñoo fa astafurlah pur ak Ousmane Sonko patriote yi Pastef wallahi bu weesoo loolu
ay faaxtamaan man même parti sam papa ji Khalifa Sall man ki may wax sax moo ko fa dugal Khalifa Sall la ko fa dugal ay gars yoo xam ni depuis jamonoy PS ñu maaseel ñëpp faatu nañ billaahi ñu ngi ci liste bi am na ñoo xam ne jege nañ ma won naa leen ne xoolal kii xam nga kii